alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidil awwaliin wal aaxiriin sayyidinaa wa habiibinaa wa shafii'inaa wa nabiyyinaa wa mawlaanaa muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin wa radiyallahu tabaaraka wa ta'aalaa an qutbil aarifiin wa imaamis siddiiqiin abil abbaas ahmad ibn muhammad at-tijaani wa xulafaa'ihil muhtadiin wa ahli tariiqatihil faa'iziin ar-raabihiin amma ba'du qaala sheykh sayyidi muhammad ibn al-hasan ibn abdullahi al-faasi at-tijaani radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu wa annaa bihi fi ithaaf al-khill al-wafii bi sharh al-alfaaz al-hizb as-sayfi qaala sheykh al-imaam al-allaamatu al-hummaam wahidu al-'asri wal-awaan muridu ad-dahri waz-zamaan al-maahir bi-'ilmi al-haqiiqati wash-sharii'ati bayna al-fursaan abul mawaahib sayyidi ahmad ibn abdil quddus al-qurashi al-abbaasi ash-shanaawi thumma al-madani wa kaana yulaqabu bil-xaami al-mutawaffaa xaamisa dhil-hijjati sanata 28 wa alf wa dufina bil-baqii' qurba shaykhihi sayyidi sibghatullah mu'allif al-jawaahir al-khamsati fi ar-rihlati al-'ayyaashiyya fi sharhihi 'ala al-jawaahir maa nafsuhu wa man daaqat madaahibuhu min asrin aw qahrin aw faqrin aw qallin aw dhullin aw maradin a'ya al-atibaa aw aksin jafaahu fiihi al-ahibbaa wa taraakamat humuumuhu wa aljamahu tuufaanul ghamm wa lam yajid buddan wa laa malja'an fa 'alayhi bi mulaazamatihi laylan wa nahaaran hattaa yaj'ala Allahu lahu makhrajan wa in kaana duuna dhaalika rutbatan xalfa kulli salaatin wa kullu haadhal baab anna al-amra ad-daa'im yulaazimu 'alayhi al-wird ad-daa'im wa man laazamahu qabla amrin lam yuhjam 'alayhi li anna Allaha ta'aalaa yudaafi'u 'ani alladhiina aamanuu ilaa aaxirih. kon ci jotaay bi weesu mbëmbëstal nañu wax ji maanaam li taxoon mu indi ko mooy le fait que dafa source yi la diversifier dafa indi wax Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu anna bihi ci rima li nga xamante ne moom mooy li mu wax ci ay ngëneel ci Hizb as-Sayfi après mu indi waxu Seydi Ghawthullah radiyallahu anhu maanaam li mu indi ci Jawaahirul Xams léegi nag muy indi waxu imam ash-Shanawi rahimahullah radiyallahu anhu li mu indi ci rahmatullah ya Cheikh maanaam sharh bi nga xam ne moom la def ci Jawaahirul Xams mu ne qaala wax na kon ash-shaykh sëriñ bi al imaam mooy imaam bi ngir waaw imaam bi ñu ko waxee nag imaam bi jàkk bi taxul ñuy wax voilà maanaam voilà baatu imaam rutba la daal maanaam martaba la bu kawe quand même ci martaba yi xam-xam voilà voilà bu ñoom voilà voilà il faut que maanaam nit ki dem ba nekk foo xamante ne day mën a nekk delluwaay marja day mën a nekk delluwaay ba pare mën a nekk référence ci benn domaine loolu ci lañ koy doog a waxe imam al allaama ka nga xamante ne mooy ku ràññeeku kañu xam voilà moom baat la boo xam ne ba allaama baat la boo xamante ne en fait góor la mais dafa yor forme ku jigéenal voilà al allaama comme allaama xalifa tamit noonu la mel maanaam da ngay gis taa gi voilà mais voilà taa gi day wane tout le temps am solo gi mbir moom am solo taa marbuta boobu di jeexalee genre tur yooyu al allaama al xalifa faatiha tamit noonu la mel taa googu day wane tout le temps maanaam day wane maanaam màggaayu mbir mi ak am solo gi mu am solo ak rëy gi mu rëy gis nga comme allaama comme xalifa comme fatiha voilà allaama mooy loolu mooy nit koo xamante ne dafa ràññeeku voilà al hummaam mooy bëri ku bëri yitte
ku bëri gaa yitte mooy l'homme ambitieux voilà wala l'homme aux grandes ambitions voilà boroom yitte yu kawe mooy al-hummam voilà wahidul asri kii kenn ci jamonoom càppaacolik jamono wal awaane maanaam ak awaan mooy comme niñ ko waxe woon dañ ko wax ci jamono di ko wax tamit ci bërëb yi voilà maanaam place yi nga xamante ne maanaam mooy daal en donc que muy époque bi elle est voilà mooy le monde le voilà dëkk yi mu dëkkoon jamono jooju moo maanaam kenn la fa voilà dégg nga muridu dahri ki nga xamante ne mooy kiy dawal jamono wa zaman ak jamono maanaam zaman ak dahr mooy diir comme dahr ak zaman mooy jamono comme zaman gis nga même wolof sax boo xoolee baat yooyu lay jël dahr diir zaman jamono voilà mooy zaman voilà voilà waxtu mooy waxtu maanaam boo xoolee baat yooyu yëpp wolof baat kii la ko utiliser quoi voilà sauf que diir léeg-léeg wolof daf koy wax fekk daf cee jublu temps maanaam durée ab diir def na ko diir mais boo nee diir gi maanaam dañ ciy jublu tamit mooy comme dahr fii voilà mooy diir gi mooy boo xoolee le temps tout voilà voilà dégg nga kon moom jamono ji yëpp maanaam dafa nekkoon koo xamante ne ak ay yitteem ay bëgg-bëggam aspiration mooy namm-nammam yëpp dafa demoon ci noot ko maanaam lépp lu baax rek la ci daan def lu am solo rek la ci nekke woon al mahir mooy ku maanaam ku xóot voilà ku xóot ci dara voilà d'ailleurs gisoon nañ ko ci yaa 2 jotaay baat boobu ci bi ñuy wax bi imam Ash-Shafi'i doon wax ci ijaaza yi non du 2 jotaay 3 jotaay parce que fekkoon naan wastahsanu min alimin li mahiri wa hadhihi yu'za ila akabiri voilà maanaam rafetlu nañu li gis nga wastahsanu min alimin ci boroom xam-xam maanaam bu fekkente ne ijaaza maanaam warul nekk loo xamante ne n'importe qui rek day jóg ijaaza n'importe qui ñu ijaazaal ko tamit bu mbir mi warul demee noonu voilà maanaam moo tax mu ne wastahsanu min alimin ci boroom xam-xam ci domaine bi li mahiri ñeel koo xamante ne ku ci xóot la ku ci am yitte maanaam ku ci am ak yeewute bu am solo la voilà mooy yeewute boobu ak voilà maanaam voilà koo xam ne du ci novice daal initié un initié voilà mooy mahir voilà mais initié boo xamante ne maanaam kon mooy ku am compréhension ci mbir mi la mooy mahir voilà moo tax mu ne mu tax ne wa hadhihi yu'za ila akabiri lii nag askana nañ ko ci ay ponkal ku mel ni al imam al-Hafiz ibnu Abdul Barr rahimahullah moo doon wax loolu ne ijaza quand même ku mag maanaam bu ñu koy defal war nañ ko defal koo xamante ne am na kii parce que sinon en fait loolu su amul ijaza waxuma ijaza tarixa de non loolu beneen affaire la waxuma tamit ijaza bi nga xamante ne day joxe droit jàngale waxuma boobu de ijaza droit wu rapporter maanaam riwaaya li riwaayati rek loolu laa boobu la ñuy wax boobu lañ nekk di wax nii ci domaine boobu la loolu parce que su amul kii boobu su amul sérieux boobu day yàq importance am ba pare day yàq rigueur bi ba pare tamit day tax ba maanaam n'importe qui voilà c'est-à-dire que du amati gëdd voilà gëdd bi mu laaj doot ko amati voilà moo tax mu wax loolu
dégg nga kon moom almaahir kon kooku yeewu la te am xóot bi ilma yi ci ñaari xam-xam yi al xaqiqa wa shariat ak sharia ñaar yooyu ñoo lënk kii bu ñuy dégg bu ñuy wax nit ne moom dafa fees souvent ci xam-xam ci ñaari bunt yooyu la ci sharia ak xaqiqa kanta tariqa ci xaqiqal ak sharia rek la tibbe voilà moom mooy voilà tariqa mooy voie bi yoon bii tax boo nekkee ci sharia di dund sharia di appliquer sharia nga mën a agsi ci xaqiqa loolu mooy tariqa mooy la voie bii tax boo nekkee ci sharia nga mën a dund xaqiqa voilà xaqiqa mënef na koo gam-gamlee ak li nga xamante ne maanaam moom la mooy comme bu ñu xoolee moom la yent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadiisu Jibril alayhi salaam moom la doon wax al ihsaan mooy xaqiqa mooy ngay jaamu yàlla an ta'budallaha ka annaka tara ngay jaamu yàlla comme si yaa ngi koy gis ndax fa in lam takun tara fa innahu yarak su fekkente ne yow nekkoo di ko gis tam moom mi ngi lay gis donc le fait que looy def ngay jaamu yàlla te yaa ngi koy maanaam ngay gis yàlla ak sa bëtu xol yi ci jamono ji nga koy jaamu loolu moom mooy xaqiqa maanaam bu muy julli sama julli gi bañ a nekk rek diggante sëgg ak sëggi sharia nag daf may wax ne ma nii la ñuy jullee booy julli da ngay taxaw da ngay jublu xibla da ngay sol lu jot da ngay def lii wax ma yépp da ngay am laab et cetera da ngay kàbbaree da ngay tari fatiha boo tari fatiha après nga saar et cetera nga sëgg waaw nga wax allah akbar maanaam nga voilà am ñaan yu ñu yëg et cetera maanaam ak yi ci diggante bi yépp ba ni ngay sëlmale loolu moom mooy sharia mais loolu mën naa ko def ci biti ñun ñépp ñu toog taxawandoo ci même bokk ci même jàkk ji ñuy jullee ci ginnaaw même imam ñu defandoo la même chose ci forme bi ak baat yi ñu prononcé loolu ñun ñépp ñoo ko yem ñun ñoo koy yem maanaam suñ ko defee ci forme boobu bi ko sharia bëgg mais sauf que ci xaqiqa danay wuti parce que kenn ku ci nekk ni ngay dundee biir bi ci sa biir ni ngay jàkkaarloog sa borom booy dund loolu ak intensité bi ak régularité bi ak permanence bi loolu dafa wuti selon nit ñi am na ñoo xamante ne bu ñu kàbbaree décroché nañ seen dinañ wax li ñu war a wax nañ sëgg dañ sëgg dañ yépp mais seen xol nekkatul ci julli gi ak seen xel am ñoo xamante ne de temps en temps seen xel dellu si waat xol de et cetera léegi nag xaqiqa mooy ma dem ba nga xam ne su may julli diggante bi may kàbbar ba ba may pare lépp maa ngi dund maanaam maa ngi dund dëgg julli gi soo vrai sens du terme c'est-à-dire que li may wax ak sama làmmiñ ak li may jëf ak samay cër ci moment julli bi mu conforme mu dëppoo exactement ak li nga xamante ne moom noonu la ko sama xol di dundi loolu mooy xaqiqa léegi tariqa mooy yoon bi c'est-à-dire que yoon bi lay permettre ba boo jugee di dund sharia bi nga mën a réaliser xaqiqa bi loolu mooy tariqa loolu la mais tariqa du comme ni ko wolof yi comprendre loo xamante ne da lay exonérer day tax ba nga daal di bàyyi léegi mbiru sharia yi c'est-à-dire que fi mu toll voilà voilà nga xamante ne boo nekkee ci tariqa bu léegi bu la neexee nga sàggane yi sharia yi di digle parce que yow da nga am tariqa loolu dégg-dégg bu ñaaw a ngoog bu doy waar a ngoog du dégg-dégg bu baax. léegi ñoom ñaar ban moo ci nekk ban moo ci nekk ci biiram tariqa moo ne ci biir sharia wala sharia moo ne ci biir tariqa. en fait dañu am umumun wa xusuusun nisbi maanaam mooy dafa am lu ñu bokk am yoo xamante ne bokkuñu ko c'est-à-dire que mi ngi mel ni
nga ni ma ndax gaal gi ci géej gi la nekk walla daf cee bokk, c'est-à-dire que gaal gi mooy tarixa bi gaal gi. D'accord. léegi géej gi mën nañ ni mooy sharia mooy xaqiqa, géej gi mooy xaqiqa bi, sharia bi mooy ki koy dawal, ki dawal gaal gi. D'accord. Voilà. Gaal gi mooy. voilà tariqa bi. voilà gaal gi mooy tariqa bi parce que moom nga yéeg pour boobu bañ a lap et puis sa voyage bi tukki bi mën a baax. voilà yoon bi voilà léegi nañ joxe beneen ak maanaam ci même kii bi. maanaam gaal gi. mooy sharia bi. géej gi. mooy xaqiqa bi. mais gaal gi mooy sharia bi. mais yoon parce que gaal gi dafa day am yoon bu muy jaar bu bëggee buy tukki. parce que en fait bateau muy gaal su may jógee Ndakaaru par exemple di dem Ziguinchor bateau bi dafa am fu muy maanaam dafa am yoon bu muy jaar du n'importe où ci géej gi rek la bateau bi di taxawaalu. bateau bi dafa am yoon bu mu war a jaar ci biir géej gi. loolu mooy la mooy tariqa bi pour mën a accès au moins à destination. léegi beneen exemple parce que boobu en fait parce que lu tax exemple boobu baax mooy ne xaqiqa du loo xamante ne dañ naan tout c'est-à-dire que boo nekkee ci sharia faaw da nga dundaale xaqiqa maanaam munoo comme ni ko ñenn ñi yaakaare ne sharia nit ñenn ñi dañuy dund sharia duñ dund xaqiqa loolu amul demeewul noonu. loolu amul. képp kuy dund sharia yaa ngi dundaale xaqiqa en même temps. loolu la moo tax exemple bi baax mooy kuy dund ci loolu moom moo tax ngay gis ñi nga xamante ne même ñi nga xamante ne dañu d'accord maanaam dañoo contre soufi yi. dinañu leen reconnaître quand même que ni ñoom ci wàllu xol ak lépp luy defar xolu nit ñoom quand même aay nañ ci. quand même loolu dinañ ko reconnaître. ñoom dinañ leen ko reconnaître. même bu fekkente ne dinañu leen reprocher ne xëy na dañuy def bid'a dañuy def lii dañuy voilà. mais dinañ leen reconnaître quand même que ni luy aju ci wàllu xolu nit ñi ñoom vraiment aay nañ ci quoi. waaw ñoom non vraiment aay nañ ci nag quoi. voilà mais bid'a bi daal man bid'a bi rek moo ma déranger quoi parce que yéen ci bi daal sallallahu alayhi wasallam daanul doxale nii et puis lii bàyyiwu ko fi woon quoi. maanaam loolu moom ñoom en fait noonu la ñuy waxee. beneen mbir bi nga xamante ne mais dinañ d'accord tamit ñooñu noonu. di contre kii affaire charia yi en fait xaqiqa contre ñu dinañ dund xaqiqa ñoom maanaam peut-être problème terminologie la ñu am ak nit ñi. ak la ñu am ak ñeneen ñi. mais problème réalité duñ am boo wuute wuñu ko ba benn niveau maanaam niveau bi nga xamante ne moom la ci novice yi am laa bëgg a wax. parce que ñoom di nga gis am nañu xam-xam bu tudd ilmu suluk am nañ ko. mooy sóobu. te suluk terme soufi la aussi. voilà le cheminement spirituel moom la ñuy wax le cheminement spirituel. mais ñoom da ngay koy gis moo tax nga gis ñoom tout souvent suñuy wax ñu bari dañ foog ne wahhabi bi mooy bon en fait Sénégal ibaadu lañ xam. ba pare ibaadu tout dépend aussi. ci mu ibaadu bi il faut faire attention ci baatu ibaadu bi surtout au Sénégal parce que ibaadu rahman du mouvement boo xamante ne maanaam mouvement ibaadu rahman ci boppam. du mouvement boo xamante ne dafa anti-soufite au début
c'est-à-dire que léegi la ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk léegi la ñu wuute maanaam la ñu xaw a contre wax tarixa yeeg yooyu noonu. léegi la. mais bi muy doog a sos affaire bi demee woon noonu maanaam mouvement Ibaadu Rahmaan ci jëmmi boppam dafa jar sax def attention maanaam li ñuy askanale mouvement bi ci jëmmi boppam ak li ñuy askanale ku def parce que léegi ñun Sénégal képp koo xamante ne dafa am yenn comportement yi dañuy tuddee ibaadu maanaam. voilà même boo bokkul ci mouvement Ibaadu Rahmaan. loolu moom moo tax terme boobu même loolu sax. c'est-à-dire que il faut que tam bu même booy critiquer sax. wala ngay kii il faut nga def attention ci ni ngay waxee. balaa ngay tooñ ñoo xamante ne ñooñu defuñu dara. parce que il y a une différence entre mouvement Ibaadu Rahmaan. nga xam ne moom ab association la. ak li nga xamante ne de manière générale moom la ñuy wax ñun ibaadu ñun li ñuy wax ibaadu de manière générale mooy. nan sa wolof yi. wolof ba tuddee wax ibaadu jublu jaamu yàlla de. voilà daf cee jublu nit koo xamante ne amul tariqa souvent loolu la ci jublu rek mooy nit koo xam ne. amul tariqa waaye mi ngi góorgóorlu ci diineem. voilà ci biir ci apparence am. maanaam voilà ni muy kiiwee ni voilà day muuru jigéen bu dee jigéen bu jox loxo góor ak jigéen. mais bon. en gros daal ala kulli xaal li ma ci jublu woon rek mooy il faut ñu def différence boobu bon maintenant ñi nga xam ne dañu compte maanaam d'accorduñ ci affaire tarixa surtout wahhabi di par exemple am nañu yooyu par exemple da ngay gis dañuy wax da ngay gis même parfois yooyu sax buñ ciy wax soo xamul mën nga foog ne ay suufi lañ mën nga foog ne ay suufi lañ parce que dañuy wax ci feebaru xol yi di wax ci yenn mbir yi di wax ci ba pare ñoom da ngay gis comme lu ñuy ay tawhid aqida yooyu dafa am solo ci ñoom voilà donc voilà c'est-à-dire que te yooyu yëpp bu xaqiqa ça tourne autour de loolu bon maintenant am na leneen loo xamante ne xaqiqa am na beneen mbir moo xamante ne yooyu ay xeeti xam-xam la yoo xamante ne dëgg-dëgg képp koo xamante ne nanguwuta maanaam nanguwul baa yi nga xamante ne moom la suufi di véhiculer comme étant comme ay principe ak comme ay yenn xeetu xam-xam yu ñuy d'accord yooyu doo ko nangu comme ay haqiqatul muhammadiyya comme voilà comme yenn xam-xam yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy faral di wax comme yi nga xamante ne tamit dafa aju ci suluk dëgg maanaam bu profond bi pas bi nga xamante ne ci la wahhabi bi di yam mais mooy bu profond bi nga xamante ne nag léegi day ànd ak ay wird yoo xamante ne lañ lay jox ak di wax ci ak xeetu asraar yi ak yooyu noonu ak yenn azkar yi yu bokkut ak zikkar yi nga xamante ne de manière générale moom mooy iznul am la ci ñépp am mais yi nga xamante ne dafa laaj iznul xaas ak yu mel noonu maanaam ndigal bu particulier ak yooyu cependant ñoom maanaam ku dul suuf yi du dugg ci domaine boobu souvent waaw ku dul suuf yi souvent du dugg ci domaine boobu léeg-léeg nag nga gis benn ci ñii dul suuf yi ñu nangu ko quand même benn ci ñoom mais du ñu nangu lépp mais day am yuñ ci nangu ba benn niveau voilà mais en gros daal charia kuy dund charia mënul ñàkk dund en même temps xaqiqa seulement lim ciy dund moo bariwul lim ciy dund moo dul bari voilà ki nga xamante ne nag dafa dem ba dund xaqiqa totalement maanaam ci charia lañ ko maanaam voilà maanaam boo bëggee dund xaqiqa totalement dëgg ba am ci ba géeju ci biir ak ci biti ci say wax say jëf say doxalin ak ci sa xam-xam aussi il faut que nga jaar ci yoon mu am yoon bu ñu la jaarale ñu ngi mel ne n'importe quel maanaam mënuma tëb nekk ab informaticien
su ma bëggee nekk informaticien du ma toog rek c'est pas parce que informatique daf ma fasciné que may tapé Word di jéem a def ndax kii nii di def ay mise en page di jéem a kii ma xaw a sopp nii rek que ni damay nekk génie en informatique c'est-à-dire programmation duma ko man parce que dafa laaj xam-xam bu gën a xóot programmation voilà am na langage comme la langage assembleur yi par exemple man duma ko comprendre parce que dafa laaj xam-xam bu gën a xóot voilà loolu il faut ma wut lan ma am exactement il faut ma am koo professeur boo xamante ne moom mën na ko xam na ko wala ku ko jàng en tout cas voilà obligé wul ma dem sax ci université bi pour jàng ko fa wala ci école buñ koy mais en tout état de cause il faut ma wut nit koo xamante ne moom wala ñoo xam ne ñoom danañ ma ci jàppale parce que ñoom xam nañu ko voilà c'est pas parce que dama sopp rek tabax neex ma que ni mën naa jóg rek tabax ab étage su ma ko bëggee tabax ba pare tabax bi du màbb du daanu mun lépp nekk ci norme yu baax il faut que ma jaar ci yoon c'est-à-dire que ma wut ku ma jàppale ci mbir moomu ba tegal ma ko wan ma naka la ba ma man ko def su fekkee c'est pas parce que dama bëgg di dimbali nit ñi xaw a sopp nii rek xam ne Doliprane day fajaate day faj boobu bi metti xam ne lii day ci këni ma nekk médecin maanaam médecine dafa laaj mu jàng ko njàng moo xamante ne dafay laaj ku ma ko jàngal ku ma gën a ku ko xam ba pare koo xamante ne am na ci expérience voilà après nag mën naa ci yegg niveau boo xamante ne ñama jàngaloon moo xam informatique bi la wala médecine bi la wala tabax bi après man maa leen ciy raw loolu mën na ne mais en tout état de cause pour ma jaar ci yoon bi il faut que kooku ñu tette ma ci daal tette boo xamante ne tette bu wóor lay doon du tette wantu voilà loolu moom la moo tax c'est-à-dire que yoonu yàlla tam noonu la mel c'est pas parce que dama bëgg diine rek que ni ci yàlla dëgg fi ma fa bëgg a yegg ak ni ma war a dundee parce que ñun loolu ñun ñëpp comprendre nañ ko xam nañ ko te dund nañ ko aussi ñun ñëpp waaw ku nekk xam nga ne booy jóg ne dama bëgg sama xol sell mel ni nga xamante ne moom la yàlla bëgg te dara luy taq-taq dootu ci nekkati sama bakkan ma noot ko totalement ci mboolem ci mboolem wàll yi ma nekk nit koo xamante ne li yàlla bëgg rek ci lay nekk du ma nekk mukk ci loo xamante ne yàlla bëgg ko ma nekk nit koo xamante ne fu ma toll ci sama biir ak sama biti samay xel samay wax samay doxalin sama nelaw ak sama yeewu sama toog ak sama taxaw sama yëngatu ak sama ni tekkaaral lépp dafay nekk loo xam ne lu neex yàlla lay doon te jaamu yàlla lay doon te loolu noonu ni muy nekkee jaamu yàlla ci biti parce que forme bi la noonu lay nekkee jaamu yàlla ci biir parce que sama xol bu tàqalikoo ak yàlla masha Allah loolu nag bu ma ko bëggee ñun ñëpp xam nañ ne duma tëb rek am ko mel noonu donte man maay ki nga xamante ne dama xam alquran xam li mu wax lépp maa ngi jàng wala bokk en tout cas ci zahir bi jàng naa ay tafsir yu bari xam naa xadiis yu bari wala yooyu rek que ni loolu taxul ma mën loolu taxul ma am état bi nga xam ne maanaam ma melokaan bi nga xamante ne moom laa wax léegi nii loolu su ma ko bëggee il faut ma am ci koo xamante ne daf may jàppale teg ma ci yoon yoon boo xamante ne daf ma ciy jàppale pour mu mën a dund loolu du dëgg voilà yoon boobu moom la ñuy wax tariqa loolu yoon baatu yoon ci arab tariqa la tudd d'accord voilà loolu mooy tariqa du leneen en fait du leneen loolu mooy tariqa chemin quoi voie voilà loolu la jeex na siraat
non. waaw voilà. voilà siraat ak tariqa ak sabil loolu am na ci jotaay yi weesu peut-être ci yàqutu xaqaaxi bi la wax kon xaw na yàgg tuuti am nañu ci arab ñun ñëpp yoon lañuy tekki siraat sabil tariq wala tariqa tariq en fait la ñuy faral di wax chemin et que tariqa ñu koy wax voie mais comme alquran wax na yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim masha Allah yi alquran léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy day gindi day gindee ila al-haqq jëm ci dëgg wa ila tariqin ak ci yoon mustaqim bay coowara maanaam foofu boo xoolee alquran jëfandikoowul baatu siraat ñoom ñëpp yoon lañuy tekki sabil sabil alquran tamit tudd na ko walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin ñi nga xamante ne ñooy kër kër yi ci ñun daañ leen gindi ci suñu yoon yi ak alquran ne yàlla ne yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam yàlla moom mooy gindee képp koo xamante ne moo topp ngërëmam di ko jaare ci alquran subula salaami mooy yoon yi mucc yi siraat wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim dégg nga foofu ak yow li wér boor mooy yow da ngay gindee jëme ci yoon bi nga xam ne moom mooy bu jub bu coow waral bi day wax tamit comme ni alquran wax ci suratul fatiha ihdina siratal mustaqim yàlla nga gindi ñu ci yoon bi nga xam ne mooy bu màgg bu jub te coow waral bi siratal mustaqim siraat kon day tegtale yoon sabil day tegtale yoon tariq day tegtale yoon ak tariqa tamit yoon d'ailleurs même taa boobu nekk ci tariqa sax mën na delluwaat ci li ñu wax sànq ci li ñu doon wax sànq ci taa gi nekk taa boobu di jeexalee xalifa allaama fatiha et cetera mais am nañu différence ñoom ñett sirat sabil ak tariq seen différence lan la ak tariq wala tariqa mooy yoon de manière générale maanaam yoon bu ñu ko joyelee une voie un chemin kooku mooy tariq mais suñu waxee sabil souvent dañ koy wax maanaam yooyu yëpp nag d'abord il faut nga comprendre benn affaire léeg-léeg mën nañ ci wax benn ci yi mu jël sens wi yëpp mais léeg-léeg ñu wax ci benn fekk dañ ko jox benn sens bu particulier et que mot boobu moo approprié foofu boo xoolee baat yi ma la wax sànq maanaam ci aaya yi ma la tuddal léegi yépp soo xoolee siraat sabil ak tariq daanaka ñoo ci toll ñoo ci nuroo sens ndax yahdi ila haqq wala tariqi mustaqim mooy la siraatul mustaqim mooy siraatul mustaqim d'ailleurs siraatullahi alladhi lahu ma fi samawati wal ardi et cetera kon mooy yoonu yàlla bi kooku siraat la sabilullahi dégg nga moom la ñu fii sabilillahi alladhi yujahiduna fi sabilihi voilà mooy yoonu yàlla kon sabil la ñuy jëfandikoo tamit voilà donc boo xoolee yooyu kon baat yooyu yépp ñoo tolloo sens ci niveau boobu ñoo fa nuroo sens mais léeg-léeg dañ leen di wax fekk benn baat bu ne dafa am sens bu particulier bu important bu mu yanu boo xamante ne yeneen yi yanu wuñ ko comme bu ñu waxee sabil léeg-léeg sabil dañ koy wax fekk yoon bi dafa tuuti yoon bu sew la aw ñàll la ñàll xam nga ñàll
yàlla mooy ruelle. réel waaw. chemin étroit ou exigu. voilà chemin étroit ou exigu ruelle. xoolal alxuraan fi mu waxe ne bi mu naan wa anna hadha sirati mustaqiman dégg nga fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. alxuraan ne inna hadha sirati mustaqiman lii mooy yoon bi nga xamante ne sama yoon dinaa la wax siraat foofu baat bi lu tax baatu siraat am foofu solo. sama yoon waa ngi nii leer naññ. jub xocc coow waral. fattabi'uhu topp leen ko. wala tattabi'u te bu leen topp as-subula ñàll yi. mooy kii il y a la voie. voie le voilà le droit chemin. la voie mi ngi nii. leer nañ ñu jub xocc. topp leen ko te bu leen di topp ñàll yi maanaam mooy petit ruelle yi jaar fii jaar fii jaar di génn yoon bi. déviation yi. parce que lu tax fa tafarraqa bikum an sabili ndax dañuy tàqalikoo ak yéen ànd ak yéen génn. an sabilihi du lool. pourtant subul la wax. ba pare daal di wëlbati ko an sabilihi wëllif yoon. waaw xoolal mooy alxuraan xoolal baatu tariqa alxuraan utilisé na ko fenn. wa allaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa'an ghadaaqan wa allaw istaqaamu te gis nga subhaana rabbi boo xoolee baat yooyu yëpp baatu istiqaama daf ciy ñëw ci sens yooyu. istiqaama mooy rectitude. voilà njub ni coow waral. loolu mooy istiqaama mooy jub xocc. ni coow waral. mu ne kon bu ñu ne woon coow waral jub xocc. ala tariqati ci yoon wi. muy benn yoon kese la ak tariq. te buñ jaar ci ñool yi. voilà. voilà dégg voilà kon yoon yooyu ci lañu war a jaar maanaam yoon boobu ci lañu war a jaar yeneen yoon yi ñàll yi yépp waruñu caa jaar mais foo xoolee alxuraan daf leen tuddee subul maanaam mooy plurielu sabil mais mu am la mu am yeneeni yoon maanaam kon moom li mu tuddee sabil an sabilihi mooy li mu wax ne siraat yi mooy siraat bi moom mooy sabil bi donc siraat foofu dafa jël sensu sabil mais nañu xool sens le fait que alxuraan utilise foofu baatu sabil bi mu naan anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili jëfandikoo gi mu jëfandikoo an sabili maanaam yoonam boobu ànd ak ne subul yi la doon tere maanaam plurielu sabil la doon tere day wane ne ci biti yoon yooyu mën nañoo bañ a gën a tuuti mën nañoo gën a bañ a feeñ voilà c'est-à-dire que maanaam yoonu yàlla bi mën naa bañ a gën a évident mën na bañ a gën a feeñ mais que yoon bi leeral na ko parce que dinaa la wax baatu siraat li mu làmbu yépp ci maanaa maanaam li mu làmboo ci maanaa buñ ko waxee contrairement ak sabil ak tariq tamit siraat buñ ko waxee dafa làmbaale aussi beneen maanaa boo xamante ne sabil amu ko mooy lan mooy siraat day yaatu loolu benn la siraat day jub moo tax ñu ne comme ni ko mathématicien di waxe entre ñaari point yoon bi gën a gaaw mooy bi droit
waaw mooy la ligne droite donc sirat noonu lay mel sirat du am ay yéeg ak a wàcc du am ay nu mu tudd ay doodaan du am ay kàmb du am ay pax du am ay lu fay gaañaate ba pare sirat day leer nañ donc alquran bi mu naan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu moo tax xoola subhaanahu wa ta'ala inna rabbi ala siratin mustaqim sama borom yoon boobu moom mi ngi ci kaw gis nga yoon bi nga xam ne moom mooy bu gis nga kon boobu bu leer bu mag bu maanaam le fait que mu wax baatu sirat rek wax na la en même temps que ne dafa leer dafa yaatu dafa feeñ dafa tàllalu et cetera maanaam amul lu ci gaañe amul lu ci rëng amul lu ci lënt donc yoon bi loolu la voilà donc alors que tariqa donc moo gën a la moo gën a général voilà donc en gros pour ñu dellu si waat suñu voilà dégg nga kon imam boobu muy wax maanaam kon buñ ci delluwee kon moom sëriñ boobu nga xam ne imam la ku ràññeeku la borom yitte bu kawe la di kenn jamonoom et cetera xóot ci xam-xam xaqiqa yi sharia yi baynal fursaani ci diggante gawar yi dégg nga ci gawar yi tamit daf cee nekk koo xamante ne ku ci ràññeeku la voilà muy abul mawaahib gawar mooy chevalier voilà dégg nga abul mawaahib mooy borom may yu rëy yi sayyidi mooy sama sang ba ahmad ibnu abdul quddus al qurashi mooy ko ju qurashi al abbasi bi mooy kon qurashi la abbasi la abbasi maanaam ci waa banu abbas la bokk ash-shanawi mooy fi mu dëkkoon moo tax ñu ne ko ash-shanawi suma topp al madani après ginnaaw gi mu nekk madani maanaam mu dëkkoon madina wa kaana nekkoon na tam yu laqabu dañ ko daan dàqantele bil xaami alxaami lañ ko daan dàqantele al mutawaffa moom mooy génn àdduna xaamisa juróomeelu fan ci zil hijjati mooy weeru at sanata atub samanin wa ishrina wa alfin maanaam junni at ak ñaar fukk ak juróom-ñett waddu fi na rob nañ ko bil baqiya ci baqiya mooy baqiya al gharqadi ca madinatul munawwara parce que fa la mujjee dëkk moo tax ne ash-shanawi summa al madani qurban mu nekkoon ci jege cheikh sëriñam Seydi Sibghatullahi moom mooy Seydi Sibghatullah dégg nga Seydi Sibghatullahi kon moom mooy al-Ghaws mooy Ibn al-Attar rahimahullah waaw maanaam am na sens ak tuut parce que mooy koo xam ne yàlla da ko béatifié quoi mooy comme ñoom kii ni ñuy wax béatification boobu ñoom moom lañ doon tuddee Sibghatullahi xam nga Sibghatullahi ñoom parce que en fait chrétiens yi wala ñoom dañ la daan defal cuub boobu kii boobu béatification boobu non non dégg nga moom béatification am na ñu koy tuddee baptême nan lañ koy tuddee baptême rek la ñuy wax voilà parce que après dañuy sotti ndox am na ndox buñ lay sotti baptême la waaw baptisé. waaw baptisé voilà dañ lay baptisé effectivement voilà am na ndox muñ lay sotteeg yooyu ne yàlla cuub na la et cetera xeet googu la voilà donc moom dañuy gis ne maanaam ni mu mel maanaam c'est comme si dañoo bëgg a wax ne kii daal yaaramu boromam la daal maanaam borom bi moo ko soppil boppam moo ko cuubal boppam voilà moo tax dégg nga voilà mu allif moom mooy aji taalif al jawaahirul xamsa mooy kon sëriñam bi moom kon maanaam ki sarxa jawaahirul xamsa lan la taalibe la ci kon Ash-Shanawi taalibe la ci
ci voilà ci Ibn Atta voilà fi Rihlatul Ayashiya ci téere boobu muy Rihlatul Ayashiya moom fi sharh alal Jawahir mooy ci Jawahir Khamsa kon moom Rihlatul Ayashiya ni sharh Jawahir Khamsa mu ne maa nasu loo xam ne lii la léegi nag muy wax njariñ yi ngeen ne bokk na ci njariñ yi nekk ci Hizbu Sayfi yu mooy bii mooy kon 56e juróom fukk ak juróomi benn mu ne waman koo xamante ne daaqat xat na mazahibuhu ay yoonam maanaam jaaram dégg nga maanaam ay mbiram daal min asarin ngiru tëju maanaam ak tëj maanaam mooy koo xam ne dañ koo jàpp tëj ko kaso dañ koo jàpp daal dañ koo jàpp ku ñu jàpp comme prisonnier amin aw qaharin wala boog ak doole gu noot gu la noot maanaam am suprématie am force ñu voilà ñu noot la daal dominer la aw faqrin wala boog aw ñàkk maanaam daal nit ki daal situation aw xëllin wala boog ak niiw maanaam wala boog xallin buy tekk ak mbañeel voilà aw zullin waaw xama xëllam moom na danga mooy niiw doole rek voilà aw zullin zull mooy toroxtaange maanaam nekk koo xam ne daal vraiment dangaa doye di daal dañ voilà ku ñàkk solo la waaw ak ñàkk solo lool waaye aw maradin wala boog mu am feebar boo xam ne yaa lottu na al atibaa médecin yi dañoo dem daal maanaam lottal na yaa voilà mu lottal al atibaa médecin yi kon médecin yi mooy tabib nan la ko wolof di waxe médecin fajkat fajkat kese amul beneen baat boo xamante ne moom docteur moo gën a siiw waaw docteur moom yëpp tubaab la docteur médecin voilà tabib day wax tabib mais tabib arab voilà waaw kon nga fajkat waaw kon daal en tout cas fajkat yëpp mooy médecin yi ñoom ñëpp lott nañu ci saafara kat feebar boobu aw aksim wala boog aw njat boo xam ne jafaawu beccengal na ko wala ñàkkal na ko solo fii ci mbir moomu al ahba u soppe yi maanaam aw njat dal na ko loo xamante ne vraiment da ko bett neexu ko et cetera mu contraire ak ay bëgg-bëggum ak ay voilà mais soppeem yi tamit seetaan ko voilà jàppalewuñ ko dimbaliwuñ ko baatu jafaa day gën a tekki mooy ñàkk dox gëdd waaw ñàkk dox worma voilà mooy ñàkk worma daal maanaam voilà soppe yi joxuñu ko worma ci mbir yooyu wataraakamat te mu toftaloo ci ay kaw ci kawam humumahu ay njàqareem wa aljamoo mu ngalab ko itam ngeen ngalab mooy ñi def fas yi ok gémminu fas yi mu ngalab ko tuufaanu mbënd alxam ak tiis wala ak jàq détresse angoisse voilà maanaam kon mbënd xam nga mbënd mooy genre tata yooyu quoi. waaw mais bu gën a fort inondation déluge moo gën a fort inondation voilà yii yëpp am na benn bu ko ci dal maanaam nit koo xamante ne xoolal soit dañ ko jàpp kaso wala ñu ëpp ko doole noot ko dégg nga mooy qahr noot googu wala boog mu ñàkk lool wala mu am maanaam ak niiw lool niiw mbir
niiw doole wala boog wala boog ñu du ko doyadal ko toroxal ko wala boog mu am feebar bu taratar bu garaw boo xamante ne daal médecins yi moom dem nañ ba ni ñii vraiment ñun mënuñu ci dara fajkat yi ñun ñëpp nag mbir mu wala boog mbir moo xamante ne daf koo njett tax na sax ba même soppe mi sax joxutuñ ko orma ñu ñàkkal ko doyadal ko ay jaaxle maanaam tiisam ak naqaram ak jaaxleem yépp noot ci kawam noot ko di tegaloo ba nga xamante ne ak njàqareem ak jàqam dafa teg da koo ngalab dem ba nga xamante ne daf ko ëpp doole wala yejit te dajul but dan benn yoon pour génn xamul nu muy def wala malja an du caageen wéeru waay maanaam yépp dal ko amul fenn fu mu mën a xamul fan lay jaar mu nekk waaw kooku am nga ci pexe waaw fa alayhi ñu ngi koy dénk bi mulazamati yi ci mu taqoog moom maanaam moom xisbu sayfi laylan guddi wa naharan ak bëccëg xatta mbéte ya jaala mu def allah bur yàlla la woo ñeel ko maxrajan aw génn waay yoon mu jaar ba génn bu ci nekkee guddi bëccëg yi duñu tegaloo lu dul ne borom bi subhaanahu wa ta'ala dina ko génne ci njàqare tiis problème yi mu nekk ak loolu lu mën a doon wa in kaana donte nekk na nag duna zalika di gën a tuuti loolu rutbatan ci maanaam ci màggaay ci rëyaay wala boog wala xalfa mu def ko ginnaaw kulla salaatin gépp julli gu nekk maanaam su mënee li gën lii mooy mu koy def gudd maanaam ginnaaw julli bu ne mu jàng ko voilà su mënul maanaam su fekkente ne mënul saxoo ko guddeeg bëccëg gi xam nga loolu la guddi géeg bëccëg gi yëpp mu di ko saxoo di ko jàng bu jeex bu amee temps rek mu jàngaat beneen bu jeex rek mu jàngaat beneen su dee manu ko ginnaaw julli bu ne mu jàng Hizbu Sayfi maanaam mais yii boo xoolee ay cas yi ñu wax ni boo xoolee dëgg-dëgg mooy amul fenn amul porte de sortie amul nenn nu muy def amul dara lu mun maanaam amul yaakaar ci fenn nii ci dara amul fenn fu mu war a wéeru amul situation amul ci perspective am yi amul solution en perspective amul voilà bu boobaa ko xam nga souvent ñu mel noonu duñu amati benn préoccupation bu boobaa na def li préoccupation jàng Hizbu Sayfi mais liñ koy dénk ci loolu mooy d'abord muy julli maanaam mu tegale par exemple ñaar rakka ñeenti rakka juróom benn rakka juróom-ñetti rakka fukki rakka muy tegal ba xolam fiix mu commencé doog a jàng Hizbu Sayfi parce que en fait te dina ko xam maanaam nit ku nekk ci njàqare tiis problème bu rëy kii nangam ndeysaan da ngay gis buy julli borom subhaanahu wa ta'ala moo ne def bu jullee ñaar ñeenti rakka juróom benn rakka juróom-ñetti rakka fukki mais léegi nga gis xolam wàcc fi xelam commencé dal mu retrouver waat sérénité loolu moom loolu julli mooy def loolu am na benn nettali bu ma ci mosoon a dégg waa ji dafa ñëw ci kanam moom benn waaye joo xam te ne problème yi yaakaar naa ay côté 100 000 euros yooyu la amoon problème la côté lu bare problème bu affaire bi fees bopp bi ndax daf en fait daf ci miser woon ci benn kii affaire bi marché wul quoi benn interaction njaay jënd rek affaire bi marché wul saa yi perte xaalis bi yëpp
mais ba pare bu julli ci bor gi tollu noonu côté ay 100 000 euros côté yooyu waa ji nekk ci problème xam nga 100 000 euros lu bare bare surtout ci ay bor nii boo xamul foo koy fayee bu surtout bu dee da ngaa xaw a ndóol nga miser ci benn affaire nii benn interaction affaire yi nag jël retourner contre yow bon voilà waa ji ne ko benn waaye ñëw ni ko bon en fait du woon en euro en dollar la woon mais bon pour nga convertir ko à peu près quoi waa ji ñu di wax problème am mu ne ko non mais jullil muy julli mu ne ko mais sëñ mais jullil na julli mais naka laay jullee fi mu toll sama problème bi ëpp ma doole fi mu toll sama xel mi nekkatul ak ma mu ne ko ma ne julli rek mu ne ko non mais julli nu ma koy defee naka laay julli est-ce que mën nga wàññi bruit yi ngay def voilà mu ne ko ñoo julli rek jugal julli rek waa ji daal di jóg julli def ñaari rakka ñeenti rakka ni mu def nii xelam commencé daal maanaam mu gis fii gi nekk ci moom voilà comme li Seydina Ibn Umar wax radiyallahu anhu mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu shay'un faza'a ila salati yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon su amaan benn maanaam dara lu ko tiis dëgg nii day daal di gaaw daw dem julli ji voilà day daal di gaaw dem jublu ci julli ji voilà te loolu voilà loolu mooy attitude maanaam jullit su fekkente ne ay problème daf koo ëpp doole ba dominer ko dëgg buy gaaw di dem di julli da ngay gis comme li alquran wax wasta'inu bis sabri was salah waaw voilà waaw inna allaha ma'as sabirina wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in na ngeen di dimbandikoo ci julli ci muñ ak julli gis nga muñ xam nañu ñu ciy dimbandikoo mais julli c'est parce que soo julli leeru julli gi mooy mel comme ay géej yoo xam te ne day wàcc ci sa xol di dindi lépp loo xamante ne moom moo ci nekk ci njàqare ak tiis loolu moom moo koy def loolu moom moo tax su fekkente ne nit ki dafa am nekk ci xeeti naqar ak tiis ak njàqare léegi na gis na taxaw na dem jàpp ji ñëw taxaw julli ñaari rakka ñeenti rakka juróom benn rakka juróom ñetti rakka fukki rakka ak ñaar du ko tegale lu dul day gis ne xolam day fiix njàqare gi ak tiis gi wàcc mu àndaat ak dal ak xel mu teew nga gis li nga xamante ne moom la jàppoon ni problème la mel ni àdduna bi mooy waaj a daanu ci kawam day gis mu woyof ci xolam dootu ko defati véritablement problème comme ni mu ko defee ci bi muy doog a yegsi te julleegul woon mais su nanguwul julli yooyu nag su ko nanguwul dangay gis problème bi day gën di rëy mu sax ci njàqare ak tiis ak jaaxle bi nga xamante ne moom la nekk yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ne julli mooy nekk day nekk seen delluwaay ci buntu boobu dégg nga kon saa yooyu léegi nag fii nag kon yooyu maanaam daanaka ko ki nga xamante ne moom moo nekk ci diggante yu mel nii souvent duy mën di jóg rek ñoo ko jàngal xes bu sëy fekk muy toog di jàng loolu souvent du ko man mais parce que en fait kooku day maanaam même tëdd nelaw sax da ngay gis moom lay préférer bu ko defee day jàpp ne bu nelawee day fàtte kii mais nelaw googu ci boppam du ko man ndax affaire bi da koy ëpp doole da koy dominer da ngay gis bopp bi mel ni lu tëju ay xeeti problème la yu jafe-jafe alhamdulilah bi ñu nekkee jullit parce que yéefir en fait xamul loolu yéefir mënul supporter yenn xeetu situation yi yenn xeetu difficulté yi yenn xeetu njàqare yi yenn xeetu tiis yi yenn xeetu jaaxle yi yenn xeetu naqar yi
yéefir mënu ko supporter en fait parce que tout simplement dafa am ay attitude ak ay melo yoo xamante ne ñooy nekk ci xol yoo xamante ne jullit du ko comprendre du ko xam parce que tout simplement du ko dal moo tax mënu ko xam mais yéeféer yi ñoom ñooy xam loolu ndax seen xol mooy nekk ci état boobu ci xeetu njàqare ak tiis ak naqar ak jaaxle ak maanaam ñàkk a mën a yenu ñàkk a mën a ngar dajjoo ñàkk a mën a téye dara ak ñàkk a mën a supporter lu mu mën a doon parce que tout simplement dañoo nekk ci loo xamante ne lu ndaw a ndaw la wala tout simplement seen xol mënta nangu dara ndax tout simplement seen xol dafa tëju ñooñu ñooy am yenn xeetu maanaam détresse ak ñàkk yaakaar ak jaaxle ak xeeti tiis goo xamante ne ni muy nekk problème ci ñoom en fait jullit mënul xam loolu parce que tout simplement yàlla bindewul noonu xolam jullit mënu ko xam niki noonu yéeféer bi tamit mënul xam contraire bi maanaam mënul xam jullit bu xelam dal mu féex xol bi am leer gu ciy tàkke goo xamante ne leeru ngëm la ak mbégte ak dal quiétude ak tamaan sakina maanaam dal googu noonu di nekk ci xolu jullit ak stabilité boobu ak nekk foo toll nekk ci mbégte sa xol féex doo nekk ci naqar ak tiis maanaam xeetu dal googu xeetu leer googu xeetu féex googu en fait yéeféer xamu ko yéeféer xamu loolu d'ailleurs moo tax mënu ko comprendre loolu tax mënul comprendre nekk ci situation boo xamante ne yow nga nekk ci situation boo xam ne moom bu ci nekkoon ba tey xaru na bu yàgg mënul comprendre yow nga nekk ci ba pare di ree ak di wax ak nit ñi ko normalement di dem ak a dikk di dund et cetera mënu ko comprendre à la rigueur day jàpp ne peut-être doo nit voilà comment ça se fait da ngay gis problème yooyu question ba mu koy posé parce que xamu ko kon yow tamit noonu nga mel par rapport maanaam noonu la mel par rapport yow c'est-à-dire que yow ni moom ni mu ñàkkee xam sa xol ni mu mel yow ak situation yenn xeetu yëg-yëg yi yow ni nga ko ñàkkee xam moom ni mu ko ñàkkee xam ci yow tamit noonu nga ñàkkee xam moom ni mu mel ci xol te lu la nit ki di gën a jege borom bi muy am yëg-yëg yoo xamante ne ku yëggagul niveau boobu ci spiritualité du ko xam ni ki noonu et vice versa voilà et vice versa donc kooku noonu nay def maanaam ku nekk ci xeetu naqar jaaxle tiis njàqare problème yu dul jeex comme niñ ko wax yii yëpp nay sa xolan xes bu say fiyu guddeeg bëccëg saa su ne fu bu paree rek def beneen bu munul loolu li gën a tuuti mooy lan mooy saa yu jullee mu jàng benn mu ne wa kullu waaw mu ne wa kullu bépp haadal baab bi li bunt annal amra naka mbir yi ad daa imu bay aji sax yu laazim boo xamante ne takkoon na ala yi ci moom al wirdu ad wala maanaam yu laazim dem takkoo ala yi ci moom al wirdu daa im mooy wirdu sax voilà maanaam loolu la maanaam fii li mu wax maanaam mooy mbir mu ne saxoo loo ci gën di sax njariñ ji day gën a bari bunt bi foofu loolu rek la nekk loolu la mu ne wa man képp koo xamante ne nag laazamoo takkoo na ko qabla amrin lu jiitu mbir boo xam ne lam yox jëm dalagul alayhi ci kawam maanaam qabla amrin ci mbir moom lam yox jëm du dal alayhi ci kawam voilà maanaam bu fekkente ne mbir mi nag dafa da nga ko takkoo ndax dafa am loo ragal ne xëy na mu yegg bii mooy 57e njariñ bu fekkente ne dafa am looy ragal mu dal la
dee ko jàng nga taxoo ko affaire boobu du yegsi du la dal mu ne lu tax mu ne li ànd na ndax kat li wér wóor mooy allah bur yàlla taala aji kaw ji yu daa foo day jañal anil ladina ñi nga xamante ne waaw wala gaa yi nga xamante ne amanu gëm nañu waaw wa man képp koo xam ne zakara tudd na allah bur yàlla zakarahu dana ko tudd allah bur yàlla fakkaana mu daal di nekk fii xersi ci kaaraangeeg allah bur yàlla wa amaan yi ak kóolute wa zimmati yi ak maanaam mooy kaaraangeem rek wala tan xafir te du wor maanaam du fireeku zimmatullahi koo xam te ne maanaam yàlla moom moo yor kóllëre yàlla loolu du fireeku intaha foofu la yem maanaam foofu la partie bi yam ci wàllu googu après day dugg ci yeneen partie yoo xamante ne njariñ gi day gën a dem ci wàllu àllaaxira parce que boo seetloo yi ñuy wax yi ci wàllu àdduna la mais dina ñëw ci yoo xamante ne ci àllaaxira la yoo xamante ne daf koy indee tamit ci jawaahirul xamsa ci jawaahirul xamsa daf koy indee tamit ci déedéet ci sharxa bi waaw insha allah kon ñu am foofu ba jotaay bi di ñëw ñu doo yeggale buntu boobu wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun